Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi topp Belel TV mu mel ni ñu ngi ci bis bu sell bis bu màgg bis bu tedd muy gàmmu Njaabi nag buñ ko dee wax Serigne Mbaye Mbacke borom Nja nga xamante ni moom moo sof gàmm gi ànd ko ak magi Njaabi di ko commencé ci sunu baay Mbaye Anta ak mag ñi fi nekk leen ñëpp tey nag ñu ngi toog ak kilifa sunu jëwrin sunu mbokkum taalibe Baye Fallou Serigne Mbaye muy bëgg Mbaye macha allah di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool te yàlla wéral ko ci barke Serigne Touba Khadim Rassoul waaye ñi ngi siyaare njabootu Serigne Ibra gépp njabootu Serigne Mbaye gépp di ci jiital xalifa bi muy sunu soppe di sunu xarit muy Serigne Ibrahima Mbacke di ko ñaanal yàlla na ko fi yàlla yàggal te yàlla wéral ko bu baax a baax mook rakkam yëpp rek di siyaare tamit sunu jëwrin ba tey sunu kilifa muy Serigne Ibrahima Joxaane nga xamante ni ñaari Ibra ñoo seq Njaabi muy Serigne Ibrahima Mbacke moom Serigne Mbaye Mbacke ak sëñ Ibrahima Joxaane mi nga xamante ni surtout Njaabi la du doomu Njaabi di siyaare tamit chef de village bi muy sëriñ Moudou Fatou Joxaane di ko ñaan yàlla yàggal ko fi lool te yàlla wéral ko bu baax a baax a baax a baax sëñ Moudou Fatou Joxaane du doom ci Baye Dame Joxaane Baye Dame Joxaane moom du doomu sëñ Siin Njaabi mi nga xamante ni moom moo sos dëkk bii di Njaabi Joxaane tey nag ñu ngi toog suñu jëwriñ suñu xarit suñu soppee muy sëriñ Bëgg Mbaye ñu gën koo xam ci Baye Fallou Sëriñ Mbaye sëñ Bëgg ñu ngi lay siyaare bu baax. jërëjëf Cheikh Abdoulaye ñoo ngi lay delloo ziar bu baax a baax te ñaan sa borom defal leen ak jàppandal ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey te dara waralu ko lu dul yaatal lislaam la mbay gërëm ba far ñaagal ñu njëkkër ma jëy du ngeen fa ñoo ka xaare Cheikh Thierno jox na leen lu jar di maare Cerno defoon mujaahidub Lamina jaat na xeex le Ahmadul Lamina moo xulafaa ya dem ba ñëpp boolo badrul kufra wuute wu koog ña boolo sigal fa lislaam sigal rasoolu sigal fa lislaam sigal rasoolu jiwaayam ngërëm jëfam du suulu li xawoon na demb banku seede de ji fi sowu Seexi Bamba seede te def na wiir waay fi ahlu soodaan ànd ak borom jumaa ji ramu soodaan ba sàkku ku taay dëj ko muy xalifaam Cheikh Babacar Mbacke wuutu ba def xalifa tey man na ñi lu ñaboon na doo ahlu Mbacke ak musoobe boolo mu boole ba dina xam-xam ak sañ-sañ ba jël ca baayam jël ca mbooti Bamba lii xewoon na dembu benku seede tey jii fi sowu Seexi Bamba seede tey dem na wéeru waay fi ahlu soodaan ànd ak borom jumaa ji ramu soodaan ba sàkku daay dëj ko muy xalifaam Cheikh Babacar Mbacke wuutu ba def xalifa tey man na njiit lu ñëppaan doy loo alu Mbacke ak musoobe boolo mu boole baatina xam-xam ak sañ-sañ ba jël ca baayam jël ca mbooti Bamba lii wóor na Mbacke wóor na gaayi kër ma jeey ak sawut ñoo karañe ndaamal kër ma jeey Cheikh Mbaye defal nu saadatu daaray ni man nga ko Mbacke dëkkuunu fi daaray ni ndax am nga Cerno ay safi filaahi te am nga Ahmadu ma makka woolo te am nga fii fi Xaadimu Rasuulu li wóor na gaaya sant woon ca Balla te wóor na Seexi Mbàkke moom Maam Balla yaa Rabbana defal nuy wakki ngëreel
te dolli Seex Mbay mi ci may ba mu kamal te yal na Seex Bamba fal ko fi nun ci barke Maam Cerno mu jiitu fi nun amina amina nee leen amina barke Muhammadun Rasulu amina amina nee leen amina bi hurmatin Muhammadul Lamina ridwan wa rahmatan wa barakatun min Allahil badi allahumma amin jërëjëf Serigne Bëgg Mbay Baye Fallou Serigne Mbay macha allah olofal bi neex na trop di la ñaan yàlla kilifa muy sëñ Ibrahima Joxaane nga xamante ni ñaari ibri ñoo seq njaabi muy sëriñ Ibrahima Mbacke moom sëriñ Mbay Mbacke ak sëñ Ibrahima Joxaane mi nga xamante ni sëtum njaabi la du doomu njaabi di siyaare tamit chef de village bi muy sëriñ Mudu Fatou Joxaane di ko ñaan yàlla yàggal ko fi lool te yàlla wéral ko bu baax a baax a baax a baax sëñ Mudu Fatou Joxaane du doom ci Baye Daam Joxaane Baye Daam Joxaane moom du doomu sëñ Siin suñu xarit suñu soppee muy sëriñ Bëgg Mbay ñu gën koo xam ci Baye Fallou sëriñ Mbay sëñ Bëgg ñu ngi lay siyaare bu baax defal leen ak jàppandal ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey te dara waralu ko lu dul yaatal lislaam ak tasaare li nga xamante ni lii mooy lislaam ak njaabi ak li xew njaabi ak bokki njaabi ak gàmmu gi nga xamante ni gii moo waral sunu teewaay fii tey li ñuy tàmbalee nag mooy ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci yonent bi di jaajëfal Xaadimu Rasuul di siyaare bu baax ki nga xam ne tey moo fi Serigne Mbay Mbàkke di Cheikh Ibrahima ak mboolem ay rakkam ànd ak Serigne Xaadim sëñ Ousmane sëñ Maxtaar Serigne Yeddaali daanaka mën naa ne daal seen njabootu Serigne Mbay gépp teew nañu ngir bés bi ndax nii la ko seen waajur daan defee yàlla dogal bi mu jàppee gàmmu njaabi bés bu maanaam at mu njëkk ma sax man teewuma ci waaye nag sunu jëwrin Baye Moustapha Gaye moom leeral nañ ci lu bari ca déwén sa rek lan fi tàmbalee teew ba nëga ni naa ne manqué gu nuñ gàmmu njaabi xanaa ñaari at mu mel ni kon fekke nañ ci lu bari tàmbali gàmmu njaabi nag mu ngi yaakaar naa ne boobaak léegi li ko manqué fanweeri at ak juróom bariwul xam naa daat ba duñ ko mën a jàpp carrément waaye kere bi nga xamante ni bii daal sunu borom dogal na sëriñ bi war a jóge dëkk bu ñuy wax gàdd ngay ci ginnaaw Touba Toul fa la nekk ba yor bi dang woo magi taalibe yi ne leen tey jii day gàmmu ma fas yéene nag gàmmoo ji njaabi ñu ne ko Mbàkke ñun de bu nu sañoon nga gàmmoog noonu ndax ay naga ngi fi te it mën nañu wuti rajo ay ñu ko jàngit ñu ngi fi muy leen waaye sama borom moom ndigal li mu nu jox mooy fas yéene ko defe ji njaabi ca la jógee foofa jaar dëkk yi mu jaar bu ni mu yëgsee fii bi mu yëgsi fii wax dëgg booba xaw naa naaj waaye teewul mu fekk sunu waajur bu baax wi nga xam yal na yàlla dolli leeram muy Baye Mbay Anta Joxaane doon jëmm joo xamante ni kenn la woon ci Serigne Mbay ci lu nu fekke lu nu seere ndax saa bu Serigne Mbay mosaana ñëw fii fi njaabi ci kër gi day dal di takk ndiggam mook dong yi doo leen xàmmee ngir pas-pas ba ak bëgg ga ak yéene ju rafet ja ak bëgg lu baax yàlla dogal nu defe ko noone keroog wax na maanaam bés bu njëkk ba wax nañ mu ne Baye Daam Joxaane mi nga xam ne tey mooy borom dëkk bii te yàlla dogal mu wàcc liggéey yàlla na yàlla dolli leeram daaw rek yàlla dogal na at moomee moo ko fanaane ak Baye Ablaye Thiam mii ñu jàng xasida lañu fi jàng kon loola yàgg na nuy dem di dem ba sunu borom dogal ñu ñëw bu ku ñu wax Ibrahima Gaye mag la ci Baye Tafa Gaye mujj moo ko daan fanaane def na ko at yu bari ba ni mu wàcc liggéey yàlla na yàlla dolli leeram ñu dem ba yàlla dogal Baye Mbayante it sunu borom wàcce ko liggéey mu dem ca ngéeju yàlla na yàlla yokk ay leeram dajale ko sangam bu baax ba sunu borom dogal bi loola amee nag ñu wëlbate ko nag indi nañ fi ku ñuy wax maanaam bëgg Fallou Diop indi nañ fi taalibe boo xamante ni bii ñu di wax Thierno Ndiaye taalibe sëñ Mbay la woon ñu bàyyu ga Mbàkke mi nga xam ne mooy baayam yàlla dogal na moo daa jàngal sëñ Thierno indi nañ ko fi atam te booba xamul woon ne sax fii la jëm fii lay jànge si moom it sunu borom dogal na mu wàcc liggéey yàlla na yàlla dolli leeram nga xam ne kon njaabi gàmmu gi am na taarix lool diggante boobee ak tey itam yàlla dogal sëriñ bi ànd kook sëriñ Abdoulaye Diouf nga xamante ni bii mën naa ne dëkk bi li ci ëpp lépp
ay dongom lañu waa kër sëñ Mandumbe waa kër sëñ Bay waaye nag sëñ Bay daa wax ne njaabi gii day ku ma fi dul sab sëriñ it séq na maa yow lu sab sëriñ séqut ak yow ngir bëgg ak cofeel ga ak bëgg gu ko waa njaabi bëgg ak jàpp gu ko waa njaabi jàpp la ko waral it moom ci jëm boppam am na lu mu ci leeral ndax nee na ma bëgg ma ne ko Mbàkke mënu ma ki nga xam ne day tur yàlla wooy liggéey fa nga koy liggéey bu kala fay fekk ba jox la nga ca war a am ne njaabi gii la ma fekk mais sama borom fii la ma joxe li ma am ci ci tur yàlla njaabi gii daal di ma ne looloo tax njaabi yemalewu ma kook fenn moo tax gàmm gii képp koo xam ne ab soppe nga wala nga di taalibe wala nga di xarit bu ma soñoon bu gàmm gi ñëwee da nga ci ñëw teewe ko loola nag maanaam mu neex a wax fii lool ci njaabi ndax mën naa ne moom li ñuy wax ak tout tànk li ci ëpp fii la ko defee ndax keroog bi waajuram wàccee liggéey muy sëñ Thierno Aïssa ca Nja yàlla dogal na bi nga xamante ni bii maanaam Serigne Mor mi di magam Serigne Mor mi nga xamante ni bii moo di magam bokk ak moom ndey ak baay yàlla dogal mu toog xalifa bi Serigne Mor toogee xalifa ab diir bu gàtt yàggul ci xilaafa gi ci la yàlla dogal mu wàccu liggéey keroog bi nga xamante ni bii keroog la war a doon xalifa sëñ Thierno Aïssa njaabi gii la xëyee ñëw Nja doon xalifa sëñ Thierno Aïssa ba mu demee ba toog ci la dóore dellu si waat njaabi ci la sañca Daaru Mbàkke gii ñu di ko wax caala ba tey kon rek muy li nga xam ne fonk na ko njaabi ak li mu wax ne li mu am njaabi gii laa ko amee mu doon jëmm joo xamante ni nii itam mag ñi nga xam ne ñoom la fi bokkaloon ne kenn ku ne seere nga ci moom loo xamante ni li doy seere ngir pas-pas ak bëgg ak cofeel waaye it nag ak ñeewanteem moom bëgg doomu aadama sopp doomu aadama amul ñeewante ci doomu aadama amit yërmande ci doomu aadama ba tax muy loo xamante ni lii njaabi daal deme na noo xamante ni nii ci sëñ Mbay mën naa ne fi la lépp maanaam lépp loo xamante ni lii daal lu ñuy wax ci lu baax la yàlla dogal na sëriñ Mbay def na ko fii ndax yaakaar naa ne teen bi ñuy wax aynu moo ko gas te bi mu koy wax Baye Mbayante it booba ndox jafe na fi njaabi waaye da ko ne kat na ngeen gas fii sunu borom dogal na wan na ma fi bët boo xamante ni bii soriwul te neex na te du jeex yaakaar naa loolee ba moom maanaam ba tey teen baa ngi nii du jeex donte robinet yaa ngi ci biir njaabi yi teen bi fi mu ne nii ñu ngi koy root muy jëmm joo xamante ni ji itam kum fi jëflantee rek lu mu jëflantee yow rek yàkkamti nga bés bi dellu si ba nga wëlbatiku teew fekkaat ko fii muy ku dëkk njaabi wala ku dëkk ci tund wi yàlla dogal ki jëkk a doon bi mu wàcceeb liggéey ki jëkk a doon xalifaam ndax at mi nga xam ne moom la mujj a gàmmu si fii daa wax ne njabootam bu kenn des na ñëpp ñëw gàmmoo si njaabi ndeke booba day tàggoo keroog bañ na ko boo doomam ñi nga xamante ne bi mooy doomi rakkam te magoon ci sëti sëñ Thierno Aïssa muy sëñ Cheikh Mbacke at mooma sax gàmmu si na ak njabootam kenn desul góor ñi ak jigéen ñi bi mu ñëwee wax ji mu fi mujj a wax mooy dénkaane bés bi fonk lu bés bi bëgg ñëpp taxaw ci bés bi ngir daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi tax ñu di ko def ak jëmmi Serigne Touba mi jëwriñu yonent bi muy loo xamante ni lii nag kon képp koo xamante ni kii rek ku askanoo ci njaabi nga wala ngay wëllëre njaabi mbaa nga am koo wëllëranteel mu dëkk njaabi rek war ngaa doon koo xamante ni kii ku war a fonk gàmmu gii la li ma ciy dolli it muy guddi gi nii nu koy defee ndax am na ñu bari ñu mu jaaxal bu coow li bari lool ñu di ci wax waaye nag man doy naa ci seere ndax maa fekkee ndax bi Serigne Abdoulaye tëree tëgg mi Touba amoon noonu fi bàyyi boo xamante ni mën naa ne daanaka nunu mel ci moom lan ko roy ñu di wax ba Abdoulaye Diouf taalibe Serigne Abdou Diouf men doonoon daanukat boo xam ne yéeme na kere bi Serigne Abdoulaye waxee ndigal li mboolem ndënd mun na jaabi da koo toj dal ne doomi sëñ Touba di sëñ Touba ci kaw suuf lu mu digle des koy def ñu toj ndënd yëpp kenn déggatul am tëgg njaabi waaye kere bi nga xamante ne bi sunu borom ak borom baatin ak sëñ Mbay na mu mel kere bi muy ñëw mbaar la nu jëndal ab mbaar la jënd ci at mooma jox nu ko nun Baay Faal yi bi ñuy ñëw nu ànd ak sunuy xiin kere bi ñuy tëgg ba droite fii ci kër Baay Mbayante gii tey maanaam baab du aw xel la fi ñëwee tàng jër ñëw nuyu sëñ bi daal di koy ne Mbàkke noo ngi lay siyaare te di bëgg waaye nag Mbàkke danoo gàgg sëñ bi dal di muñ ne ko Abdoulaye lu leen tax a gàgg mu ne kon man kat ndigal danoo dab jóge Touba ci Cheikh Abdoulaye
mu tere tëgg ba tax na Mbàkke ndënd mu fi newoon rek toj nañu ko fi mu ne dënnaatu fi mu daldi ko ne bisimilah xanaa xamoon ne Abdou mu naa mun ko Cheikh Abdoulaat ba muy wax ndënd yi ndënd Cheikh Ibra yi taxut ndënd yi nga xam ne yàlla taxu koo jóg yonent bi taxu koo jóg am po rek ko tax a jóg de lii moo taxoon muy wax waaye ndënd Cheikh Ibra yi taxu koo jóg dal dina nag waaye nag waxi borom jamono des koy warmaal foo ko mën di defee boo demee ba Touba nag moom na nga warmaal waxi sa sëñ Touba joojee kon loolu moo waral gàmm gi ñu di ko defee nii dañuy yëngu ci xëy yi ba guddi gi xaaj ñu jël xasida yi loolu nag cosaan la ba tax na bari na ñoo xam ne sax dañuy gis te duñu xam waaye nag ku xool xam ne Serigne Mbaye ak nam meloon àndoon ko Cheikh Abdoulaye Diouf nañu meloon ci yàlla ñu wëlbatiku daan dundale guddi gi nii bu ñu yëg si fii ku amoon xel rek doo ci am jiixi jaaxa lii mooy njaabi lii mooy gàmmu njaabi nii la ko sëñ bi tàmbalee woon bu nii mu yëg see fii sunu borom nag dogal na man boobee ak tey yaakaar naa ne ñaari at laa fi manqué gàmm bu ci dul boobu rek fekk teewe naa ko diirub li fi sëñ Bay di ne ba nim fi jógee ba tey jii xalifaam bii ne fi di sëriñ Ibrahima Mbacke yàlla na ko fi yàlla yàggal te dolli ko wér yéene la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul وبخطي يسير كل دلال